nañu moytu kuréel ñu xam ne jàngal Sëriñ Tuubaa rek mooy li am solo waaye kuréel boo xamante ne dees ci feeñal ne damaa xaritoog diw tax fu mu bëgg a jëmale kuréel bi jëmale ko fa wala diw daa am ngénte ñu jëmale ko fa waxuma ne wala su la jàng xasida ci ngénte de déedéet dama ne day doon loo xamante ne da ngeen koy seq ci wàllu yàlla ànd ngir wàllu yàlla mu doon loo xamante ne day dëgëral ak mais firiwul ne nit ki loxoom jot na ginnaawam wala mën naa jël ab enveloppe bu duun jox la ko tax kuréel bi mën a déplacé wu dem ci moom nañ moytu loolu xasida yi moom kenn du ko yalwaane xasida yi kenn du ko yalwaane sëñ mag bi dégg na nit di jàng xasida njàng mi yéeme lool boo muy laajte kookal la ñu ne ko kuy yalwaan la mu ne accam kon nañu gën a bàyyiwaat xel ne kuréel bi moom Sëñ Tuubaa ko moom buñ ko moomale kenn luñ ciy def rek bu ñu sëñ bi laajoon nañ ko mën a leeral bu ñu sëñ bi laajoon nañ ko mën a leeral mooy la sëñ Abdou Lahad waxoon ci lu baax mooy loo xam ne boo koy def doo bañ ku la ca fekk te ku la ca fekk doo bañ mu nettali ko lu bon it mooy loo xamante ne bëggoo ku la ca fekk te ku la ca fekk it doo bëgg bu nettali ko kon loolu lu baax nga lu bon mooy loolu dem ci barab boo xam ne it barab bu sax lu bon mooy loolu dem ci barab boo xam ne it barab bu saayire la di jàng xasida ñii ngi waxtaan diriyànke yaa ngi romb fële ñu naan kuréel baa nga ne le loolu ku xam sa bopp doo ko def njàngum xasida dañ koy defee ci barab boo xam ne yelloo naa ak moom su fekkente ne donte nit ko am yéene ci moom la bu doon lu mu mën a doon ci xew-xewu jamono nga ñëw fekk jataay ba doon jataay boo xamante ne dafa saayire bu ko fa def